بسم الله الرحمن الرحيم. والثامن السجود ثم التاسع الرفع منه قد هداني الشافع. عاشرها إن كنت ذا اقتداء نيته ثم لدى ابتدائه. وجعل الترتيب 11 ثم الطمانينة 12 والاعتدال والسلام جعل ثالثها رابعها وكملا بجلسة السلام من همزة ال لميمكم كما رواه من نقل. والثامن أجي جروم نيتيل جا السجود موي سجود با. ثم التاسع توب أجي جروم نينتيل جا الرفع موي يكتيكو غا منه بايكو ca sujud ba. xad hadaani gindinama ashaafiu aji rammuja. wathaaminu aji juróom ñetteel ja assujuudu mooy sujud ba. thumma taasiu topp aji juróom ñeenteel ja arrafu mooy yëkkatiku ga minhu bàyyi koo ca sujud ba. qad hadaani gindina ma ashaafiu aji ramu ja. sëriñ bi nee na faratay julli yi nga xam ne fukk ak juróom la nga jotoon a jàng ci ginnaaw juróom ñaar ba ko juróom ñetteel mooy sujud. sujud ci julli farata la. ba ko juróom ñeenteel mooy yëkkatiku ci bi ngay yëkkatiku ci sujud bi mooy siggi bi ngay siggi ci sujud moom tamit farata la. sëriñ bi nag daanele ñaari way yii ne liya kaana naafiu mooy sunu borom mi aji jariñee nekkal na ma. nga xam ne lépp lu mu nekk rek suñu borom da ko cay far taxawu ko ca ba mu am ca lu kawe njortam. ñaareelu bind bi mu jeexale ko qad hadaani shaafiu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji ramu ji gindi na ma. gindi mooy teg na ma ci yoon. aashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga daqtidaa in di borom gu roy. niyatuhu mooy yéeneem samma foofee ladabtidaa in fa ab tàmbali. aashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga daqtidaa in di borom gu roy. niyatuhu mooy yéeneem samma foofee ladabtidaa in fa ab tàmbali. sëriñ bi nee na fukkeelu farata yi mooy bu fekkee yow da ngay roy ci ku lay jiite yéene gi ngay yéene roy ci moom rek yéene jooju farata la. ndax nit ki bu fekkoon da lay jiite waaye yéene woo roy ci moom loolu sa julli du baax. balaa mën a baax da ngay am dogu ci sa xol ni maa ngi fas yéene roy ci kii may jiite muy imaam bi nga xam ne lépp lu mu def nga roy ko ci def ko ba julli ga àgg. yéene jooju nag yaa ngi koy yéene yow fi ngay dugge ci julli gi moo xam da ngaa fekke tàmbali ba moo xam dalaa raw fi ngay dugge rek foofu ngay yéene roy ci moom. wa jaala def na at tartiiba toftale ga xaadiya ashara muy fukkeel ba ak benn. thumma thaniya ashara topp fukkeel ba ak ñaar at tumaninata mooy dal ga. wa jaala def na at tartiiba toftale ga
haadiya ashara muy fukkeel ba ak benn summa thaniya ashara topp fukkeel ba ak ñaar at-tumaninata mooy dalga sëriñ bi nee na julli toftale farata la ci toftale gi mooy lépp lu war a jiitu nga jiital ko lu war a mujj nga mujjal ko lu ci mel ni kàbbaru xarmal moo jiitu jàng faatiha moo jiitu rukoo moo jiitu sujóot moo jiitu sëlmal faw ngir julli gi baax danga koy toftale boo ko juyoolee rek daal di fekk la waroon a mujj nga jiital ko julli ko du baax fukkeelu farata yi ak ñaar nag mooy dal gi booy julli dañuy sàkku ci yow nga amul dal nga tekk ndax boo parax gu ëpp rek sa julli du baax ndax ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam mas naa gis kuy julli muy julli gu yéeme guy paraxi lool ba mu sëlmalee mu ne ko jugal julliwaat jullee woo kon julli tumaaniina mënu caa ñàkk mooy amuk dal loo gën a dal rek mu gën a baax wa jaala def na li'tidaala yamoo ga thaalithaha muy ñetteelub fukk ya wasalaama def na sëlmal ba raabiaha muy ñeenteelub fukk ya wa kammala te matale na bi jalsati salaami ci jataayub sëlmal ba min hamsati al li tàmbalee ci hamsak al li miimikum ba ca miimukum kama rawaahu comme nim ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na wa jaala def na li'tidaala yamoo ga thaalithaha muy ñetteelub fukk ya wasalaama def na sëlmal ba raabiaha muy ñeenteelub fukk ya wa kammala te mu matale bi jalsati salaami ci jataayub sëlmal ba min hamsati al li tàmbalee ci hamsak al li miimikum ba ca miimukum kama rawaahu comme nim ko nettalee man ka nga xam ne naqala tuxal na sëriñ bi nee na farata yi nga xam ne moo nekk ci julli te ñu waxoon la ne la fukki farata la ak juróom ba ko fukk ak ñetteel mooy yamoo mooy jëf joo def ci julli gi bala ngay defaat beneen jëf ja ca topp nga delloo say cër ba yépp amaatuk dal dellu fam nekkoon lu ci mel ne boo rukooxee booy siggi ci rukoo nga siggi ba àgg ba taxaw wàccee say loxo boo dee kuy saddlu mooy kuy yor loxo bu ko defee nga doog a sujooti boo sujootee tam bay siggi nga toogaat ba ne jonn doog a sujootaat loolu la ñuy tuddee i'tidaal mooy yamoo fex ba say cër di yamoo bañ a tàmbali jëf àggagul nga tàmbaliwaat jeneen loolu dañ koy bañ ci ak julli boo ko defee sa julli du baax fukkeelu farata ba ak ñeent nag mooy sëlmal ci julli farata la boo ko deful rek sa julli du baax ba ko fukkeelu ak juróomeel nag mooy boo toogee di taaya ba sëlmal rek des ci fi ngay tàmbalee sëlmal di wax assalaamu aleykum diir bi ngay wax loolu diir boobu bépp farata la waaye la ko jiitu loolu sunna la danañ ci ñëw waaye fi nga toogee ba tàmbal naan foofu rek la farata ba tàmbalee toogaay boobu farata la nga xam ne assalaamu aleykum farata la toogaay bi farata la julli dafa màgg ba lépp loo xam ne
wax nañ la ne la farata la ko ëmb mooy ndab la ko def farata lay doon kàbbaru xarmal buñ ne la farata la taxawaay ba day nekk farata jàng fatiha buñ ne la farata la taxawaay ba day nekk farata sëlmal buñ ne la farata la toogaay ba day nekk farata ak yu mel noonu kon sëriñ bi dog bi andi na ci fukki farata ak juróom kon yow mi jàng boo koy déglu danga koy wàññal sa bopp mooy tax nga mën koo ràññee laneen lu bokkut ak fukk ak juróom yi nga jàng rek nekkul farata leneen la incha allah danañ ñëw ci leeral yooyu kon ñu taxawandi foofu rek ba dellusiwaat incha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal.